waaw bii benn histoire la boo xam ne dama leen ko bëgg a nettali laaj leen ñaari soxna yi ana kan moo ci gën a gore. benn soxna ngi nii boo xam ne dafa am borom këram nag ab commerçant la waaye dañoo sëy lu yàgg amuñu doom. ci biir loolu mu am beneen soxna boo xam ni dafa daan ñëw ci borom boutique boobu daan fa jënd si waaye ku taaru woon la mais dafa daan muuru. muuraay bi nag muuraay bi taxoon na borom boutique bi daawul gis taar bi. ba benn bis mu ñëw doon jënd si rek daa di dindi muuraay bi mu ko dindee borom boutique bi mel ni ku tàggale kook sagom ndax musul gis ku mel noonu ci taar. léegi mu ne ko waa yow foo dëkk? ndaw si ne ko fee. mu ne ko am nga borom kër? mu ne ko déedéet. mu ne ko waaw lu waral loolu waay soxna si? ndaw si ne ko daa fekk ni benn góor rekk laa bëgg ci kaw suuf te moom dafa am soxna te xawma ba xam ndax moom bëgg na takk ñaareel wala déet. mu ne ko waaw danga koy laaj ba xam. mu ne ko dafa mel ni moom laay waxal nii de. mu ne ko man. mu ne ko waaw. waa ji ne ko dëgg-dëgg man dama am soxna te bëgguma koo indil ay problème moo tax daal takk ñaareel moom nekkagul ci sama xel. ndaw si ne ko man de wax dëgg yàlla bëgg laa tax saa su ne may ñëw fii di jënd si. ñëw naa fi nag ay yoon faalewoo ma moo tax tey rek ma ñëw daldi dindi sama muuraay ndax nga gis ma. léegi mu ne ko bu la neexee mën nga ma takk nga bañ ko yëgal, maanaam li ñuy wax takkuk suuf nga takk ma nga bañ ko yëgal. mu ne ko li nga wax moom mën naa nekk. ndaw si ne ko waaw. waa ji ne ko kon yow nooy aaye? ndaw si ne ko comme yow danga daan def saa bu wàccee bëccëg dem añi ji naan ataaye ba sa heure gont jot nga daal di gont ji. mu ne ko waaw. mu ne ko léegi boo demetee añi ji danga fay bañ a naane ataaya ñëw ci man naane ko fi. waa ji d'accord daal di yónnee can ñu may ko ndaw si. biñ ko mayee nag muy def saa bu wàccee bëccëg dem añi ji su añee ba pare rek daan ne soxna si man ne maa ngi dem parce que tey moom dama bëri ay client. su génnee daal di jaar këru ñaareel bi naan ataaya ba heure gontom jot mu daal di gont ji. mu di ko def ba aaw bi remarqué ko xam ko daal di woo mbindaan mi mu ñëw. mu ne ko man di dëgg-dëgg sama borom kër jaaxal na ma ndax daal temps yi yëpp day añ rek génn dem te lii daaw ko def. dafa daan añ naan ataaya daan na sax noppalu tuuti waaye léegi daal day añ rek génn dem. léegi daal dama bëgg nga toppal ma ay tànkam ba xam fan lay jaar. mu ne ko waaw. waa ji ñëw añ si génn dem. bi mu génnee dem mbindaan mi topp ko di ko làqatu. waa ji di dox ba dugg ci këru ñaareel bi. bi mu duggee ci këru ñaareel bi nag mbindaan mi am fu mu toog di ko xaar. waa ji dugg naan ataaya ba heure gontom jot mu daal di génn dem. bi mu génnee dem mbindaan mi dugg ci biir kër gi ñaan ndox ñu may ko ndox. mu ne man de diw daa mel ni dama ko gis mu dugg fii. ñu ne ko waaw diw moomu de daf fee am soxna ma nga nee toog. mu leerlu ko ba mu leer mu dem daal di koy wax soxna si ne ko ay la yëwan day sa borom kër dafa takk ñaareel ci wetu marché ba. bi mu ko waxee nag soxna si ne ko nag na mujj tey nag mu génn ci sa làmmiñ bu ko waxati mukk bu ko sax xamal ni man xam naa ne moom takk na ñaareel. yow tamit bu mu feeñ ci sa comportement bu ko kenn xam. mu ne ko waaw. waa ji ñëw waxul dara soxna si it waxu ko dara. ñu daa ciy teg at ñaareel bi daal di am doom bu góor. ñu tegaat ci ñaari weer seen borom kër daal di faatu daal di génn àdduna. bi mu génnee àdduna nag léegi ki nga xam ne moom mooy aaw bi
daal di dajale alal ji mu doon alal ju takko mu dajale ko daal di koy diviser par 8 bi mu jëlaat ko xaajaat ko ci digg bi jël xaaj boobu mu nekk li nga xam ne moom la war a donn jël li ci des yëpp def ko ci benn paquet jox ko mbindaal mi ne ko comme yow xamoon nga kër ga boo demee ne ko maa ngi koy nuyu di ko ziar nga wax ko it ne ko xamoon naa ne sama borom kër moom takkoon na la ci farata yàlla sunnas Muhammad ne ko it xamoon naa ne ñoom ñaar amoon nañu doom bu góor waaye ne ko suñu borom kër daa génn àdduna léegi ne ko li mu amoon ci alal jël naa ko dajale naa ko xaaj naa ko juróom-ñetti xaaj juróom-ñettal bi jël naa ko xaajaat ko ci digg bi jël loolu mu nekk li nga xam ni moom laa war a donn léegi ne ko li ci des yépp moom moo ko moom ak doom ji doomam bu góor boobu ndeysaan léegi mbindaan mi dem jox ko lépp wax ko lépp daal léegi bi mu ko waxee loolu nag ñaareel bi daal di ne déet yawit kaay mu ñëw mu ne ko dëgg borom këram takkoon na ma ci farta yàlla sunnas Muhammad ne ko it amoon nañu doom bu góor waaye ne ko sama doom ju góor jooju moo ko fi ñëkk jóge moom faatu woon na bu yàgg te it wax ko ne ko suñu borom kër wala yow sa borom kër laata muy faatu bàyyi woon na ma fase woon na ma kon nag ne ko li nga xam ne jox na ma ko man moom ma ko joxaat ko ne ko moom moo ko moom allahu akbar mbokk yi léegi nag lii histoire la boo xam ne bu am la ñu bind ko ci ay téere di ko jàngale ndax am solo bi nga xam ne am na ko solo léegi nag may laaj ñaari soxna yi ana kan moo ci gën a gore ku jàpp ne aaw bi moo gën a gore nga wax ma li tax nga ne moo gën a gore ku jàpp ne yit ne ñaareel bi moo gën a gore nga wax ma li tax nga ne moo gën a gore kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam